mbokk internet yi maa ngi leen nuyu di leen naan dal leen ak jàmm dafa mel ni mbir ba ngi bëgg a neex ci Ayib Daffé bu ñu sukkandiku nag ci xibaar bi nga xamante ne moom la ñu jot ni ki tey su suba kii di président bu Sénat bu bees di Abdoulaye Sylla wowul na ko tey ngir daal ñu waxtaanee jëmale ci mbir boobu li nga xamante ne moom moo di heure bi nag waxuñu ko ci li nga xamante ne moom la ñu jot ci information waaye lu wër ba wër mooy kii di Abdoulaye Sylla moom daal di convoqué Ayib Daffé ni ki tey pour ñu daal di waxtaanee jëmale ci fiche parrainage yu nga xamante ne booba ak léegi moom Ayib Daffé mu ngi daw ci ginnaawam te mënuñ see jot léegi nag xamaguñu li nga xamante ne moom moo nar a tukkee ci waxtaan bi nga xamante ne moom Ayib Daffé na naka sek tey ak ki nga xamante ne moom moo di Abdoulaye Sylla nekk président Sénat bu bees waaye li wër ba wër mooy li nga xamante ne moom moo di fiche parrainage yi ba léegi kii di Ayib Daffé mën na ko see jot ginnaaw bu mu jaabante fële ci DG te ñu lankal ko li ñu mel xamal ko ne rek ñoom mënaguñoo jox li nga xamante ne moom moo di fiche parrainage yi tant que delloo ñu li nga xamante ne moom moo di tour Ousmane Sonko ci li nga xamante ne moom moo di liste électorale waaye li nga xamante ne rek jot nañ tam ñu fàttali ko mooy tribunal grande instance bu Ziguinchor bu doon càmbar recours bi nga xamante ne moom la avocat Ousmane Sonko yóbbuwoon foofee ci ci tribunal d'instance bu Ziguinchor ñoom dañoo dogal ne nañu delloo tour Ousmane Sonko ci li nga xamante ne moom moo di liste électorale yi waaye li nga xamante ne moom moo jaaxal ñëpp ginnaaw dogal boobu noonu li nga xamante ne moom moo di Sénat moom dafa wéy di xamal ne rek lii di tour Ousmane Sonko ñoom gisaguñu ko ci li nga xamante ne moom moo di liste électorale ba tax na ñoom duñu ko mënaguñ jox li nga xamante ne moom moo di fiche parrainage yi xamal nañu itam ne li nga xamante ne moom moo di état bu Sénégal mu ngi yoon ci ay tànku yóbbu li nga xamante ne moom moo di mbir bi ñu mel ci li nga xamante ne moom moo di cour suprême ñoom nag dañoo xamal ne rek foog ñu xaarandi mbir yooyu yëpp jeex pour ñu mën a xam ndax dañoo war a jox kii di Ousmane Sonko ay fiche parrainage am wala déet waaye lu wër ba wër comme ni ma ko waxoon sànq léegi nii rek kii di président Sénat bu bees bi moom Abdoulaye Sylla wowlu na kii di Ayib Daffé ngir daal di waxtaanee jëmale ci mbir moomu leen ni ki tey ci kii nga xamante ne moom moo di Doudou Ndour mi nga xamante ne moom président de la République Macky Sall wàccee na ko ni ki vendredi bi ñu weesu moom balaa muy dem bindoon na li nga xamante ne moom moo di bataaxal yóbbante ko kii di DG ngir daal di sakku ci moom mu daal di joxe lii di fiche parrainage yi ki nga xamante ne moom moo di mandataire Ousmane Sonko di Ayib Daffé waaye li ñu mel moom DG dafa lank ne du ko joxe looloo waraloon nag ñu bëri jàpp ne xëy na loolu moo taxoon kii di président de la République Macky Sall daal di wàcceel ci lu gaaw kii di Doudou Ndir ak équipe bi nga xamante ne moom la àndaloon ci mbir bi ñu mel daal leen di remplacer ak ki nga xamante ne moom moo di Abdoulaye Sylla ak kii di Ndari Touré ñi nga xamante ne ñoom ñoo jiitu mbees nar a jiite li nga xamante ne moom moo di Sénat jamono ji ñu toll nag moom Sénat coow bu bëri topp na ko ndaxte ñu bëri ñu doon sakku pour ñu daal di ut beneen personnalité gi nga xamante ne ku farul fenn pour mu daal di organiser lii di jongante élection présidentielle bu février 2024 waaye li nga xamante ne moom moo di tànneef bu bees bi président de la République Macky Sall daal di tànn kii di Abdoulaye Sylla pour mu daal di jiite Sénat tey loolu xel ñu bëree bëri rawatina ñi nga xamante ne ñoom ñoo faree ci ku jóge ndaxte ñoom dañoo jàpp ne rek président de la République dafa war a jël beneen personnalité bu nga xamante ne bu neutre la daal di koy jox mu daal di organiser lii di élection yi boo leen fàttalee ko nag tam ci biir ñi nga xamante ne président de la République Macky Sall tànn la leen ngir daal di bokk ci di équipe Sénat am na keneen ki nga xamante ne ñu bëri waxoon nañ ne ab membre la ci APR donc kooku mënul bokk ci li nga xamante ne moom moo di équipe bu bees bu Sénat loolu nag indiwoon nañu itam fii coow lu bëree jëmale ko ci équipe bu bees bi nga xamante ne président de la République Macky Sall tab na ko ngir ñu doon lii di ay membres yu bees yu Sénat yi nga xamante ne moom moo di organiser lii di élection présidentielle bu février 2024 waaye ak nu mu mënta demee rek jàppaleen ne ki nga xamante ne moom moo di Abdoulaye Sylla doon président bu bees bu Sénat moom wowul na tey kii di Ayib Daffé ngir daal di waxtaanee jëmale ci li nga xamante ne moom moo di fiche parrainage yu nga xamante ne ba ak léegi moom Ayib Daffé mën a see jot ba xam ne ndax ki nga xamante ne moom moo di Abdoulaye Sylla dina joxe kii di Ayib Daffé ay fiche parrainage yi wala leneen itam la koy wax jëmale ko ci li nga xamante ne moom moo di mbir bi ñu mel ginnaaw DG bu mu lankee booba ak léegi ne du joxe li nga xamante ne moom moo di fiche parrainage yi kii du Ousmane Sonko ndaxte ñoom gisaguñu tour Ousmane Sonko ci li nga xamante ne moom moo di liste électorale yi ba tax ñoom mënaguñu ko jox lii di fiche parrainage yi jamono jooju nag yeneen candidat yi ñoom ñu ngi sore bu baax a baax ci li nga xamante ne moom moo di utum parrainage daal di koy jëmale rek ci élection présidentielle bu février 2024 bi nga xamante ne ndax naa am ci réewu Sénégal dina leen toppal mbokk yi mbir bi ak lépp lu nga xamante ne jot nañ ko ci information rek dinañu dellu si waat fii nii rek yekkee leen ko ci layru bi
l'international waaye pour le moment rek information bi mooy kii di président Abdoulaye Sylla doon président bu bees bu Sénat moom woolu na kii di Ayib Daffé ni ki tey ngir ñu waxtaanee jëmale ci li nga xamante ne moom moo di fiche parrainage yi nga xamante ne boobu ak léegi moom Abdoulaye Sylla kii di Ayib Daffé mu ngi daw ci ginnaawam daal si bëgg a jot waaye ba léegi mënagu see jot li nga xamante ne nag moom mooy mbir bi ñu mel lan leen ko toppal ba xam ana fal na nar a mujjee ak li nga xamante ne moom moo di Ayib Daffé digganteem ak kii di Sénat waaye itam diggante Ayib Daffé ak ñi nga xamante ne moom moo di direction générale des élections ñu gën kaa xam ci turu DG mi nga xamante ne moom moo waroon joxe lii di fiche parrainage bu fekk ne lépp jaar na yoon.